أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm mbokk yi xam ngeen ne démb dugaloon nañ fi kii di Gana Messere ci waxam yu rëy yi nga xamante ni daf koy waxal yàlla subhanahu wa taala di firee alquran ci noo xamante ni ci ay bànneexu bakkanam wala ci ay caaxaan am na ci nag ñoo xamante ni ay sufiyanke ñi ngi ci woon ci groupe Daaru Sunna au lieu que ñu mettitlu loolu waaye le fait que Oustaz Alpha di tontu kooku di Gana Messere loolu mi ngi leen di metti ba tax ñuy wax naan ñun li ñuy def baaxul ku nekk nag gëm bi mu gëm ak wax yu bari yi nga xamante dañ ko ci faral di wax tey nag nañu xool vidéo bu bon bi nga xamante ni moom lay wax nee na yàlla subhanahu wa taala dafa jël jëmmam gi may ko sëriñam mbokk yi ndax lii nii dëgg la yàlla subhanahu wa taala ak ni mu toll nga xamante ni nee na laysa ka mislihi shay yàlla naka lay jëlee jëmmam ba pare naan dañ koy may seen sëriñ te lii nii dafa bokk ci pas-pas yu bon yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ci doon xeex ak yéefaru démb yi nañ ko déglu suñu paree ñu ñëw indi ci ay jàngat. jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi daal di aimé vidéo bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen wax ne mbokk yi ngeen seetaan vidéo bii nii ki ciy wax nee na day wax pas-pasu asaira moom lay wax nee na yàlla subhanahu wa taala jëmmam ji sëriñ bi la ko may foo gisee sëñ bi rek gis nga yàlla subhanahu wa taala léegi te sëriñam moom nekkatu fi génn na àdduna xam naa ne yax yi fanax na léegi kon xanaa kon yàlla nekkatu fi tubaab moo ne wahaba lillah nafsahu biddaati fa mahma zahartu zahara daatullahi sëñ Tuubaa ne yàlla ci boppam moo jël jëmmam may ma foo ma gis man Ahmadou Bamba yàlla ca boppam nga gis. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأمبوكي دار السنة ما ينين باخ دي لن زيار إلى نيان التوفيق di sant sunu borom subhanahu wa taala di ñaan salaatu ak salaamu yàlla na dotteeku di wàcc ci sunu sang ba muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin comme sunu borom subhanahu wa taala ni mu ko waxee ci ay xuli alhamdulillah na ngeen sant seen borom subhanahu wa taala jaami nañuy sax di sant sunu borom subhanahu wa taala xéewali sunu borom la de nañ ko delloo sunu borom subhanahu wa taala te delloo xéewali sunu borom subhanahu wa taala mooy màggal sunu borom teg sunu borom gëddëm bañ kaa dendale ak lenn lu mën a doon wante topp ay ndigalu sunu borom subhanahu wa taala te sori li nga xam ne mooy tere sunu borom subhanahu wa taala nañ ci góorgóorlu bu baax a baax te xam ne dund gi ñuy dund mata dund gu gàtt da te kenn ci ñun mënta sant boroomam dëgg-dëgg sant xéewal yi nga xam ne sunu boroom subhanahu wa taala mu ngi koy sax di ko defal ay jaamam moo tax suñu boroom mu ne xuli alhamdulillah neel alhamdulillah mbokk mbaa yéen a ngi sant sunu boroom kii di wax de moom santul sunu boroom moom kii moo tax laaj bii di ñëw ci moom la jëm wa salaamun ala ibadihi alladina stafa wante jaam yi nga xam ne sunu borom moo leen tànn mooy jaam yu baax yi de ñoom jàmm la ñuy am fi dunya wal axira yaa kay jaam yi nga xam ne dañoo sax di sant sunu borom subhanahu wa taala moo tax ñuy ñaan di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ñaan sunu borom subhanahu wa taala yokk ay darajaam moom ak ay saxaabaam ak képp koo xam ne topp na leen ci njub ba bés bañ ci di taxaw
wa salaamun ala ibadihi alladina stafa suñu borom nag daal di laaj ab laaj suñu borom mu ne allahu xayrun suñu borom dafa laaj ndax bu ne allahu mooy yàlla wante bu ne allahu mooy naxam ab laaj la allahu xayrun ndaxam yàlla moo gën amma yushrikun wala li nga xam ne moom la ñuy bokkaale léegi nag tontu bi mu ngi ñëw insha allah ndax suñu borom subhanahu wa taala de ñiñ koy dendaleel suñu borom ni mu kawee ni mu teddee ak ñiñ koy dendalee ni ñu suufee bal sax ñiñ koy dendaleel ci moomeelam lañu bokk waaw ci moomeelam lañ bokk suñu borom subhanahu wa taala mooy alxaaliq mooy almalik moom mooy almudabbir suñu borom mooy as-samad jaam yépp a ko jublu aajowoo ci moom te aajowul kenn jëm ci moom suñu borom mi bind asamaan ak suuf ak lépp li nga xam ne moo nekk ci diggante bi allahu xayrun amma yushrikun ndaxam yàlla moo gën wala li ñuy bokkaale suñu borom bi bind ki nga xam ne moom la ñuy jël di ko bokkaaleel man damay laaj ndaxam ki nga xam ne dafay lekk bu lekkut dee ak ki nga xam ne dafa mat ba du lekk moom mooy wërsëgal ñiy lekk mooy suñu borom subhanahu wa taala ki nga xam ne dafay judd ci ndey ak baay suñu borom mooy ki nga xam ne lam yalid walam yulat walam yakul lahu kufuwan ahad suñu borom mi nga xam ne mooy wërsëgal jaami moom mooy joxe ak dund ki nga xam ne dañ kaa jox dund suñu borom moom mooy ki nga xam ne mooy jël bakkan kooku anamu ki ñuy jël naan boo ko gisee gis yàlla anamu deena koo xam ne deena ñu ne boo ko gisee gis yàlla subhanallah haza buhtaanun azim koo xam ne deena ñu daal di koy takk ba mu dëgër daal di koy sang ba mu set mënalu kaa def boppam koo xam ne dafay mën di tële koo xam ne dafay xam di réer ñu ne ba xam kooku boo ko gisee gis nga yàlla subhanallah haza buhtaanun azim sunu borom subhanahu wa taala allahu xayrun amma yushrikun allahu xayrun buñ ko doon lim du jeex wante koo xam ne dangaa juddu ba nga suñu borom jaare la ci waajur wu góor ak wu jigéen nga doon ab xale ñu lay nàmpal munoo wax suñu borom jox la dégg jox la gis ngay mënantu di bajantu di mënantu di dox di tërëf ba mën a taxaw ginnaaw ga suñu borom di la wërsëgal xamoo woon suñu borom xamal la mooy ki ñu génnee suñu biiru yaay yi xamuñ woon dara suñu borom jox ñu dégg ak gis ba jaam bi suñu borom xéewale ko ay xéewal yu bëree bëri ba tey ñu jëm ñooñee nga xam ne ay jaamu yàlla ñu leen di def niddan lillah di leen def ay ndenduk suñu borom subhanahu wa taala moo tax suñu borom di laaj ne allahu xayrun amma yushrikun allahu akbar la ilaha illa allah yal nañ suñu borom defal tawfiq tënkuñu ci njub wante musal ñu ci réer al jahlu waa kay yal nañ suñu borom musal ci réer wante yal nañ suñu borom musal ci al kufru mooy weddi xéewalu suñu borom yi subhanahu wa taala dem bay jël ay jaam yu matadi ndax képp ku nekk ci ñun wallahi ku matadi nga man wallahi ku nekk ci ñun ku doyadi nga ndax am na ay mbir yoo xam ne yaa ngi koy aajowoo di ko def ci matadi doomu aadama la am na ay mbir yoo xam ne koo xam ne day lekk di naan te képp kuy lekk di naan di nga am aajo boo xam ne di nga dugg ci ab ruq kenn doo bëgg kenn fekk la waxuma dara nag nga xëy nag moom def li ñuy wax naan mooy dee ñu daal di lay takk daal di lay sang munoo sang sa bopp daal di lay sang munoo sang sa bopp daal di lay jagat-jagatee la ba egg ca bàmmeele daal di gas ba mu xóot ñu daal di leen sumbax ne jébbal nañ ko boroomam nga ne kii ku ko gis na yàlla sa xel dem na taala allahu amma yushrikun wallahi suñu borom kawe na lool ak ñi ngi koy dendaleel suñu borom kawe na lool ak ñi ngi koy dendaleel wallahi summa wallahi yal nañu yàlla defal tawfiq te gindi ñi nga xam ne dañoo réer ñi nga xam ne dañoo xamut ñi nga xam ne dañuy topp ay jaahil ñu leen di réeral di wax ay wax yoo xam ne kenn mësukaa dégg xel mu sell sax du ko nangu ndax sunu borom lenn melul ni moom ba ñuy gis lenn muy niroog sunu borom wala ñu naan ku gis lii nii gis na sunu borom subhanahu wa taala. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaamaaleykum wa rahmatullah wa mbokk daal si ñu leen di leen ziar waaw di ñaawlu lii rek lii moom rafetul daal moom rafetul
te boo xoolee lii moom dafa yàgg ci kaw suuf ndax ñoom sëriñ bi moom lii santaane wu ko woon bind ko wax ko waaw mais boo génnee àdduna ñi nga fi bàyyi dañuy changé mbir yi changé bagage yi bindaat ay téere yu bees bàyyi ko fi léegi génération bi ñëw rek da ciy ne te boo leen ci fekkee buñ ci nekkee boo leen ne bàyyi leen ko ñoo la da ngay dingat da ngaa bañ mag ñi da ngaa bañ nangam te fekk demeewul noonu ndax mag ñi santaane wu te genre phénomène yi dafa yàgg ci kaw suuf boo xoolee yonentu yàlla nu bi mu génnee àdduna ñu fi bàyyi woon bi ñu deewee dañ leen doon jaamu dafa leen ay xërëm keneen ak keneen ñu Sénégal loolu moo ñu dal suñu mag ñuy wax ñëpp ñu si ëpp Alxuraan ak sunna lañ doon dox waaye bi ñu génnee àdduna lañu bind ay téere bind ay mu am nag ay cartel mafia yoo xamante ni mafia religieux lañ koy woowee ñoom waaw genre kii lañ yore buur lañ jàppee seen bopp am fan si club leen topp waaw ñu jëmee joxe seen bakkan ndax kooku waaw ndax yow ma fi am dina métti trop dina métti trop leen ñaanal yàlla rek yàlla na yàlla gindi teg leen ci yoonu jub daal la lii moom réer dëgg la te bari na fi dañ kaa gëm jàpp ne lii dëgg la yàlla moo ko wax yonent bi moo ko wax te yàlla wax ko yonent bi wax seen sëriñ wax ko boo xoolee seen sëriñ yi dund maanaam dundam yëpp boo ko xoolee ak ñii li ñuy doxal non da nga naan ñii moom dëgg fa yàlla lii taxul woon lu jóg te heure bu yàlla delloo si woon seen sëriñ fi jamono wallaahi dina doy waar trop ci ñoom waaw leen yàlla gindi rek dellu leen si yoonu siraatal mustaqiim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di jaar yi ñëpp di leen ñaanal yàlla tawfeex di leen ndokkeel ci àjjuma bi ñu génn waaw mbokk mi dégg nañ li mu wax de waaye xam nga lii ñoom luñ yàgg dégg la fii ci Sénégal léeg-léeg da ngay dégg sax ñoom ñuy wax ni yére bii ma sol kenn nekk ci ko dul yàlla ça veut dire que lu mu bëgg a wax moom mi ko sol mooy yàlla c'est comprendre mais ala kulli xaal nañ leen ñaanal hidaaya te ñun ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla ñu yàlla saxal ci dëgg yàlla wun ñu dëgg ba ñu xam ne li mooy dëgg may ñu kàttan buñ ko toppee mun ñu caaxaan xamal ñu ko may ñu kàttan buñ ko soree te ñoom itam yàlla na yàlla gindi leen waaye lii daanaka dafa boy ci nopp yi dañuy wax ni mënuñoo wax lu yéem nit ñi ñoom daanaka lépp luñ fi wax rek ay desil la ndax ñoom xel la jaaroon nañ fi salaamaaleykum. asalaamaaleykum waa groupe bi yëpp maa ngi leen di ziar rek ku nekk turam ak sant di leen delloo seen njokkilaay si ajjuma bi ñëpp waaw ajjuma moom en tout cas daal lu ma mën a wax daal mooy kii moom lu muy wax nii parce que moom la seen sëriñ yi di wax waaw moom la sëriñ yi di wax presque moo tax moom kenn du ko wax dara moom lii yàgg na ko wax wallaay des fois da ngay toogal ay mboqam sax ñu ne la carrément ki li mu wax dara du si dëgg mais mënuñu si dara waaw dara du si dëgg mais ñoom des fois sax da ngay gis si taal bu toog sëriñ bi naa ko yaay yàlla sëriñ bi du ko wax na ko bàyyi li ngay wax du waxoon nit mais du wax dara da lay bàyyi ngay wax rek da lay bàyyi ngay wax parce que ñoom moom seen gagne-pain la ki li mooy gagne-pain am ki bu toogee di expliquer fu mu jaar yëpp coono moom la jëpp xam moom lii moom da ko gaaw a bàyyi ndax li lay wax di si amee xaalis te li mu wax dara du si dëgg day nar rek lu mun waaw nar rek dana wax daal dëkk bi daal lu yàlla xam doy na chaque jour rek ak du bees. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñoo ngi leen nuyu di ziar waaw moom nee na waa Jëneer ku gis daanaka suñu borom ma nan laaj suñu waa yooju fan la nekk yaakaar naa faatu na mu ngi ci biir ba xam léegi daanaka yax yi fanax na sax yi lekk nañ yàppam daanaka mongook yaxam sey na daal yaakaar naa bi yàlla moom du dee quoi yàlla moom du dee koo xamante ne moom daanaka yàlla la moom du dee moom te waaye bi moom mu ngi ci xabru foofu ni denc ko wax leen ko yàlla du dee waay borom dafa nekk dafa bokk ci turam ne alxayyu ki nga xam dafay dund boo xamal amul commencement amul fu muy yem moom borom bi tabaraka wa taala
alxayyu waaw moo tax borom bi ne wa tawakkal ala alxayyi alladi laa yamut na nga wàkkiloo ci koo xam day dund ci lu dee waaw jàpp naa nag ku nekkee moom mbir mi danga koy nduróolu benn mbir dafa war a jël melokaanam mbir moom comme nee na moom léegi waayam yàlla la ko waayam ci boppam dafa war a yor melokaanu yàlla ala shakk moom nee na waayam yàlla la na jël waayam ba pare jox ko melokaanu yàlla yi moom dañ koy jéem a jëlal yàlla ci jëmm mais melokaan yi da ngay gis dañ koy maanaam waay ji moom du ko yor quoi doy na waar yal na yàlla defal tawfiq te mu sëni ci tofas yu bon yi ak réer yu bon yi yal na yàlla sàmm ñu di sàkk ci mbokk yi ñaan nag dañaa xaw a tawat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk Daaru Sunna ñu nuyu ñëpp di leen ziar di leen ñaanal jàmm alhamdulilah di wax ne rek doyati na war vraiment doo xam daal doy na war daal doo xam ban réew lañ nekk waaye mbokk mi ngi laaj ndax lii moom moo ko wax waaye liñ ciy wax rek moom mooy bu fekkoon ne moom waxu ko kon xanaa du ñàkk ci mbooloo mi ci seen mbooloo moomu am ñu jóg ne kii li muy wax du dëgg tegu ko fenn waaye booy seetlu da ngay gis ne ñoom ñëpp dañ ciy noppi bal dañ koy dëggal sax waaw buy wax sax nit ñi di daanu di wax est-ce que yu demee noonu kon day wane rek ne nii pas-pas la boo xam ne ñoom dañ ko gëm daal mu nekk pas-pas bu bon waaw nii daal yàlla nañ ci yàlla musal vraiment doy na war daal Sénégal moom réew la moo xam ne lu waay neex wax lu waay neex def waaw. subhanallah la ilaha illallah kii moom balaa muy dee dina def jàppaleen ko kii balaa muy dee dina def wala dala dina ko dal kii moom balaa muy dee dina def yàggatul sax nag kii moom kat moo koy invité yéen kii ba mu dalee wax ba léegi kii du tëj gémmiñam gi man musuma gis lu mel nii ci àdduna waa kii kan la yàpp ak kan moo ko may fit ak ban seytaane moo koy defloo yii kii bis bu ma taseeg moom dinaa ko dóor ba muy bëgg a dee